ndeysaan booy jaa ngi noonu daa ñëw doole si nijaay ji ndeysaan mi ngi noonu moog Cheikh ñaa mi ngi noonu ndeysaan moom mais ñaa tey lu waral teewaay bi avant tout bamb yóbbaale mooy ñaa ñu baal la nga nuyoo ak àddina waaw maa lay nuyu ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp ñuy seetaan ci site bi xam nga di kontaan bu baax di day ma day ak yéen fii xam nga di wax ne tey dama ñëw dama am sama frère sama mbokk sama papa sama lépp daal xew parce que papaam lañ ma tuddee papaam ak sama yaay ñoo bokk benn baay ñoo bokk benn nday muy sama xarit bi sama lépp bu ma amee bis tamit ñëpp gis nañ ci sonne mais damay wax ni nit kenn du ko xeebal bisam daal dëgg la kenn du ko xeebal sëriñam tamit donc mu ñam bis tay ma ñëw teewal ko di ñaan suñu borom defal ko ndam loolu moo tax ma ñëw daal mais ba démb tamit gis nañu nga yóbbu sa wajuru góor sa wajuru jigéen Makka bi nga ko njëkkee def lan la def waaw loolu tamit ci sant yàlla rek parce que suñu borom moo man mun naa am bëgg-bëgg bi am mën-mën bi mais suñu borom moo mottali daal te dama ci sant yàlla bu baax ban message nga ciy lancé waaw di ñaan rek yëpp seen boo xamante ni bëgg nga loolu yàlla na ko suñu borom yombalal parce que seen yëpp bëgg nañ teral seen waajur daal xam nga maa ngi ci sant yàlla bu baax sama waajur yi ñëw nañ ci jàmm sant naa ci yàlla bu baax incha allah mais barki démb tamit gis nañ sa felal ñëw tamit Balla Gaye 2 keroog gis nañ ko te bi ngay mujj fii nii yéen ñaar la woon dafa mel ni jàmm gën naa dox seen diggante waaw loolu mooy lépp quoi sant nañ ci yàlla bu baax sama moom ñëw na sama mag ama seen ñëw na mais loolu mooy sport quoi sport bi ñëpp dañoo bokk ndey bokk bàyyi quoi sport bu deful rek warul tàggale quoi xam nga bu boole warul tàggale donc ñëw na ñu rafetlu ko bu baax ñu kontaan ci bu baax a baax ñu koy remercier bu baax di sant yàlla bu baax ba pare monde lamb ñëpp ñëwoon nañu mais coow li bari na sa diggante ak Modou Lo ñii nee nañ Modou Lo yow lay bëreel ñii nee na ndax Ama lay bëreel non amul benn problème jàpp nañu moog Ama def naa le 5 novembre loolu amul benn problème ñi ñu njëkk bëre ak ñi mujjee bëre amul benn problème ay boy la ñu ngi ci làmb Modou bu ñu nekkee bëre ak moom dañuy bëre ak moom bu ñu mujjee bëre ak moom dañuy bëre ak moom ñu ngi suñu entraînement saa ñu war a bëre ak moom amul benn problème incha allah mais ci côté préparation mais yaa xam te wuñ dara incha allah amul benn problème ñu ngi xaar ñu ngi suñu entraînement suñu boom bu ko dogalee ñu war a bëre rek ñëpp nañ bëre incha allah Boy Niang pare na pour jël beneen avance waaw ça dépend lépp mën naa ne quoi làmb rek incha allah mais xam nga ñu ngi sant yàlla bu baax maa ngi kontaan di ñaanal sama mag Cheikh yàlla may ko ndam di nuyu ñëpp di nuyu ci dëkk journée bi di wax ni kontaan nañu bu baax di nuyu yéen presse bi quoi jaajëf kontaan nañ ci yow